bu leen fàtte di aimer ak di partager suñu ay vidéo abonné leen ci suñu page Fàttali TV ngir di jot suñu bépp vidéo waxtaan ci sëriñ bi waxtaan ci diina ji di firi xasiday Sëriñ Tuubaa ci suñu kem kattan seen page Fàttali TV ak Sëriñ Sidi Al Mokhtar Diagne. N'oubliez pas de vous abonner pour recevoir toutes nos vidéos et aussi de les partager. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya bahda. Alhamdulillahi rabbil bayti wal ujubi munassilul wahyi wal ayati wal kutubi badahtu nasmiya bil hamdulillahi muftati'an kama ata fi iftitaa'i sikri wal kutubi wa bis salati ala al hadi usarrifuhu muhammadun asraful ahrabi wal ajami waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida anta allazi 'allamta luqmana al hikam faliyahab bil mustafa khayra sham subhanaka la ilma lana ila ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel seen mbokkum daara Sidil Mokhtar Diagne ci jataay yi nga xam ne dana ko ànd ak yéen ñu ñëwaat ak yéen ci sunu beneen jataay ci jataayu xaside yi. tey nag ñuy dimbali ko yàlla subhanahu wa taala di indi geneen xaside ci xaside Sëriñ Tuubaa yi di dogal ngàntam mboolem borom xam-xam yi ci di ko jële ci làkku arab bi ko yóbbu ci olof te néew ci doole lool. tey nag xaside gi ñu leen andil mooy xaside saana ilaahi. saana ilaahi di xaside goo xam ne xaside gu yéeme la te bari doole lool te bari may lool te suñu borom sopp ko lool. muy xaside goo xam ne néewaa na nga dem ci wecceekati xaside yi wecceekukati xaside yi ñu wecc la ko joxaale la tarjumaan ji jëmmi xaside gi rek lañ lay jox muy saana ilaahi te xamuñu ne tarjumaan ji ci xaside gi la bokk. ndax boo jàngee tarjumaan ji da nga xam ne yàlla xasida gi mu gën a bëgg gi mu gën a sopp mooy xasida ak saana ilaahi te barab yi ko sëriñ bi wax sax bari na. xasida gi nag Sëriñ Tuubaa mi ngi ko taalifee njaareem ndax xam ngeen ne lu jiitu njaareem Sëriñ Tuubaa mi ngi woon ci loxoy nasaraan yi ñuy ànd ak ñoom yéeg ko wàcc fi ñu yaakaar ne fa lañ ko mën a andi la jafe-jafe ñu yóbbu ko fa ba yàlla dogal seeni pexe sottiwut. sëriñ bi nag bi mu dikkee njaareem ci la xam la ne nattu bi nga xam ne sunu boroom tegoon na ma ko sama diggante ak nasaraan yi nattu ba jeex na bis ni ki tey. kon xaside gi sëriñ bi njaareem la ko waaye mu tënk ko nag ci baatub séddxuhum juróomi leetar la yoo xam ne sëriñ bi dafa jël araf bu nekk def ci aw bayit. dafa jël arafu saat def ci aw bayit jël arafu daal def ci ab bayit jël arafu xaaf def ci ab bayit jël arafu ha def ci ab bayit jël xarfu miim def ci ab bayit. boo xoolee loolu kon juróomi bayit lay nekk du lu rafet lool lu am solo lool loo xam ne mañ nañ ne ci sëriñ bi lañ ko gisee lu bees la fi ci moom mooy jël araf tënk ci bayitu xasida. xëy na sax la nga gis ñoo xam ne dañuy mel ne luy def loolu waaye moom ni mu koy defee nii moom lu bees la. wala nga jël aayab alquran tënki ko ab diiwaan nga xam ne yàlla daf koo may ci côté way coobareel sunu borom la. xaside gi nag fii la commencé bismillahi rahmaani rahim. bismillahi ci tudd tur yàlla lay tàmbalee sama xaside gii. arrahmaan yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yi dijj yi. arrahim yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yi sew yi. bismillahi rahmaani rahim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne seen mépp mbir mu ngeen dugg bëgg ca barke na ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim lu ko mooy jëf ji mën naa manqué. arrahmaan yërmande la joo xam ne yàlla daf ko jagleel mbooleem mbindeef yi mala yeeg ñiy jaamu yàlla ak ñi koy mooy ñëpp ñoo ca yam ba man nga ne boo xoolee sax ñi koy mooy ñoo ci ëpple. arrahim nag yàlla daf ko jagleel gaa ya nga xam ne dañuy góorgóorlu di jaamu yàlla subhaanahu wa taala ëllëg yowmal xiyaam. mu ne kataballaahu tabaraka wa taala anna haasihi alxasida ahabu ilayhi subhaanahu min kulli xasidatin wa yasharu zalika lil jamii al aalamiina fi l aali wal mahal
mu ne kataballaahu yàlla bind na dogal na tabaarakata barkel na wa taxalaata kawe na anna haasihil xasida ni ki sama xasida gii di saane ilaahi ahabbu ilayhi moo gën a sopp ca moom yàlla subhaanahu wa taala min kulli xasidatin mboolem xasida yëpp wa yasharuta dana feeñ saalika loolee lil jamihil aalamina ñeel mbindeef yëpp fi laali ci li teew fii ci àdduna wal mahaali ak li digale ëllëg yowmal xiyaam nee na yàlla dogal na ne kataba day fii di dogal na ngeen ko bàyyi na ngeen bàyyi xel farataal nañ ci yéen kutiba alayhimu siyaam farataal nañ ko ci yéen mu ne yàlla dogal na ne sama xasida gii di saana ilaahi mboolem xasida yëpp moom la ci yàlla gën a bëgg moom la ci yàlla gën a bëgg moom la ci gën a sopp te loolu dana feeñ fii ci àdduna te dana feeñ ëllëg yowmal xiyaam loolu nag barab yi ko sëriñ bi wax bari na ndax nee na yàlla lu dul alquran ak hadis sama mbind moo ko gënal mu ne kataballaahu yàlla bind na tabaarakata barkel na wa taxalaata kawe na anna haasihil xasida ni ki xasida gii xisnun kaaraange la sange la xasiinun gi aji ñoŋ kaaraange la goo xam ne kaaraange mënu koo féete kaw li qaa ilihaa ñeel ki ko wax xanis seytaane walis bépp seytaane arrajim ku ni ko ni jam waxan kulli hadduwin kaaraange la walis bépp noon saa'irin bi aji feeñ waxan jamihil makaari dunya wal aaxira kaaraange la walis bépp xeetu njàqare ak tiis ci àdduna ak alaaxira waxan kulli saqaawatin kaaraange la walis bépp xeetu texee di waxaan kulli mafsadatin kaaraange la walis bépp xeeti yàq Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom dogal na ne xasida gii di saana ilaahi kaaraange la goo xam ne kaaraange mënu koo féete kaw ñeel ki ko wax yàlla musal ko ci saytaane musal ko ci bépp noonu waaye musal ko ci jafe-jafe adduna ak jafe-jafe alaaxira waaye musal ko ci bépp xeetu texee di waaye musal ko ci bépp xeetu yàq mu ne kataballaahu yàlla bind na dogal na tabaarakata barkel na wa taxalaata kawe anna kaatiba haasihil xuruufi ni ko aji bind araf yii muy Sëriñ Tuubaa faraxa féex na minan nasaara ci nasaraani ajmahiina mboole seen mi ngi noonu nee na ki nga xam ne yàlla daf ko boole woon ak nasaraani yàlla dogal na ne ki mu boole woon ak nasaraani ngir yëkkatil ko aw darajaam defal ko muy ràmm aw xeetam defal ko muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko waxee ca bayit ya sababu xaybati ya an allaha araada an anaala min ujah wa an akoona saafi an li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi nee na kooku day tàqalikoo naag nasaraan yi yërëb nañ seeni loxo ci moom tàqalikoo naag ñoom mu ne kataballaahu yàlla dogal na tabaarakata barkel na wa taxalaata kawe na an na nasaara ndike nasaraan yi yafiroona danañu daw waqet ñoom nasaraan yi min kulli kaatibi haasil hurufi ci kaaj yi bind araf yii danañu daw waqet wa min kulli ma ak lépp la nga xam ne yosun noona dana ko njort annahu naka moom yosuuhu wala mu koy metti aw yoddur wala mu koy lor nee na yàlla dogal na ne nasaraan yi moom dañoo ragal Sëriñ Tuubaa ba fépp fuñ ko séen dañuy daw waqet buñ ko gisee dañuy mel ni koo xam ne daa gis gaynde ci ragal goo xam ne ragal nañ ko sëriñ bi lépp loo xam ne daf koy metti wala mu koy lor wala lu koy naqari ñoom duñ ci jëm lépp lu koy neex ñu jëm ci moom di dox di ko wut si di ko neexal lu mu bëgg soo ba ngoon ma nga ca waaye fu nu ko gisee rek dañuy tiit loolu nag mooy fa xay suma taxaf saa boo ragalee ilaa axaka yàlla alxada muy kenn yafaka diis na la ragal min xaw fi ko tukkee ci ragal ngi ragal sa borom kulle axat képp kem yaa saa boo ragalee yàlla Sëriñ Tuubaa nee na lu dut yàlla bu la gisee daf lay ragal yàlla ju nekkoon ci moom sëriñ bi xëy ba gi nekkoon ci moom xëy na boo ko gisee rek yàlla yi wuj yi nekk ci moom moo tax da nga koy ragal ku dut yàlla rek boo ko gisee da nga koy ragal moom yàlla defoon ko ci moom lépp loo xam ne lu koy lor la nag ak lu koy naqari ñoom day duñ ca jëm duñu dox duñu fexe sëriñ bi jaar ca loola mu ne kataballaahu yàlla dogal na tabaarakata barkel na wa taxalaata kawe anna haasihil xasida ni ki xasida gii di saana ilaahi ahabu ilayhi moo gën a sopp ci yàlla min xayril quraani lu dul alquran wa xadis ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dogal na ne lu dul alquran ak xadis xasida gii di saana ilaahi moo gën a tedd ca moom la ci gën a bëgg lu dul alquran ak xadis mu ne kataballaahu yàlla dogal na tabaarakata barkel na wa taxalaata kawe na anna haasihil xasida xaaimatun lu taxaw la maqaama xaswati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dogal na ne
xasida gi di saane ilaahi taxaw na taxawaayu mboolem xare bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosoon a def ànd ko saxaaba yi di ko def mu yor jaasi di xeex yàlla def xasida gi taxaw seen taxawaayu wa xaswati jamihil xusaati fi sabilillahi ak mboolem xare boo xam ne nit ku baax jaaroon na fi di ko xare ngir jëmm yàlla xasida gi dara dajale na mboolem taxawaayu xare yooyee xasida gi taxaw na seen taxawaay mbokk yi xool leen xare ni mu mettee xaswatu badrin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ni képp ku ca teew texe nga texe goo xam ne texe di duuti ci am mukk xoola xaswatu xandax xaswatu Uhud ay bare bi xare yoo xam ne ni mu mettee nga xam ne ñi nga xam ne dañ doon xare ci yoonu yàlla bi ñu faatoo sunu borom wax ne bu leen jàpp mukk ñi faatu ña nga ci sunu borom di dund gu dàq gi ñu dund ci àdduna wala tasbana lisina qutloo fi sabilillahi amwaata bal ahyaa'um inda rabbihim yarzuqun bu leen jàppe mukk ñu faatu ña nga ca sunu borom di dund gu dàq gi ñu dund ci àdduna ñooñee nga xam ne ñoom saxaaba yi nga xam ne seen fas yañ daan war seen puuriti gémmiñ boo ko peese gi fi wàllu kaamil puuriti gémmiñ ya dana wat ji fi wàllu kaamil ja yàlla may Sëriñ Tuubaa xasida goo xam ne juróomi bayit la taxaw seen taxawaay lii de wane ne yàlla dafa faral sëriñ bi dafa féeteek moom mu ne kataballaahu yàlla dogal na tabaaraka tabarkel na wa taxalaata kawe anna kaatiba haasihil hurufi ni ko aji bind araf yi jaxalahullahu suñu borom def na ko subhaanahu tudd na ak sellam fawxa kulli man baana ci kaw képp ko nga xam ne baana feeñ na salaahum ak yéwénam wa sidquhu ak dëggoom nee na yàlla dogal na ne ki bind xasida gii muy Sëriñ Tuubaa yàlla yëkkati na ko ba képp koo xam ne da ngaa baax bañ lay wooye asidiq ñi gën a baax fa baax yam ñoom ñëpp képp kuy nit ku baax ak fa nga baax ba fa baax yam ak fa nga dëggal ba fa dëggal yam yàlla yëkkati na ki bind araf yi muy Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp moo leen féete kaw kon ñu dugg ci xasida gi mu ne saana ñoŋal na saana defar na ilaahi sama boroom bil mun a ànd ak xéewal jihaat yi sama côté yëpp wa abadan ba faw ax naa doyluloo na yeddi sama loxo an haat yi wala samay laaj kenn dara nee na yàlla defar na sama côté yëpp man Sëriñ Tuubaa sama côté yëpp yàlla defar na ko foo laal rek dafa aaru amut lenn loo xam ne luy yàq la day dikk samay côté ba pare yàlla dox na ma xéewal goo xam ne doy na ma sëkk ba duutuma laaj kenn lenn man Sëriñ Tuubaa li ma yor doy na ma sëkk haati mooy andi mu ne yàlla jox na ma loo xam ne soxlaale duma kenn dara duutuma laaj kenn lenn man Sëriñ Tuubaa mu ne dal la tegtal na al ulama borom xam-xam ya al ulama borom xam-xam ya walaw li yaa ak wàlliw ya man yàlla ma nga xam ne laa yazaalu bi dañ xuwat yi di sama kàttan walaw li yaa ak sama pexe foofu nag maxoolu bihi la ndax dañ koo dagg ndax kon wayu day ëpp ndax dalla alayya ulama walaw li yaa mooy njàng mi mu ne yàlla tegtal ne boroom xam-xam yi ne leen dem leen ca Sëriñ Tuubaa foofa la njariñ la nekk bu ngeen demee ci moom dana leen jariñ njariñ mi ngi ca Sëriñ Tuubaa bu ngeen demee ci moom dana leen jariñ boroom xam-xam yi nag buñ leen ko waxee mooy boroom xam-xam yi nga xam dañu am xam-xam te ragal yàlla waaye ñi am xam-xam ragaluñu yàlla duñu boroom xam-xam inna lazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin ki am xam-xam te ragalul yàlla kooku du boroom xam-xam kan mooy boroom xam-xam innama yaxsa allahu min ibadi al ulama ñooñu mooy boroom xam-xam yi moo tax mu ne dal la tegtal na al ulama boroom xam-xam yi wala awliya ak wàllu yu àllee ci man Sëriñ Tuubaa boroom xam-xam yëpp ak wàllu yu yàlla tegtal na leen ni leen dem leen Sëriñ Tuubaa foofu la njariñ la nekk bu ngeen demee dana leen jariñ waaye yàlla mi nga xam ne nag du deñ di ne sama pexe du deñ di ne sama kàttan moo musal ci laa xawla wala quwwata illa billahi alil asim mu ne xasidati sama xaside gi faaxat gën na kawe na xasaidal kiram mboolem xasida yi way tedd yi wa taquuta dana womat lii ñeel ma abadan ba faw xayral maraam gën gi sàkkutéef nee na mboolem xasida yi way tedd yi yàlla dogal na ne sama xasida gi yàlla def na ne sama xasida gi moo ci gën a tedd xasida gii di saani ilaahi mboolem xasida gu fi nit ku baax musa bind xasida gii di saani ilaahi moo ko gën a tedd te yàlla wommatal na ko loo xam ne lépp lu baax la ca gën a baax yàlla jël na ko dajale ko wommat ko andil ko Sëriñ Tuubaa lépp la gën a baax rek yàlla wommat na ko jox ko Sëriñ Tuubaa mu ne hadiyati sama hadiya ji mux ji la dun aji gàcceel la kulla malik bépp buur boo xam ne kaana nekkoon na mu naaseen di aji xëccoo wa ax sax te gàcceel ko almalik buur ba mag ba muy yàlla
nee na sama xasida gi gàcceel ne mboolem li buur yi àddina yi doon xëccoo ndax xam ngeen ne buurub àdduna day topp àdduna rek di sonn ba xëy wuy ji boroomam te du tala jaamu yàlla mu ne mboolem lañ daan xëccoo wala nga ne sax koo xam ne da doon xëccoo ak moom loolu lépp gàcceel na leen xaddiyam ji na ko nangu muy xasida gi nga xam ne gàcceel na mboolem li buur yi àdduna yi doon xëccoo di ci sonn mu ne maha far na kan moo far mu ne ilaahi sama boroom tawajjuhan nasaara jubrug nasaraani li jëme ci man ci lan la ko far mu ne bilaa ilaha illallahu nee na yàlla wëlbati na nasaraani ci wëlbati na leen jëme na leen feneen fu dul ci man Sëñ Tuubaa nasaraani moom pare naak ñoom waxoon na ko ca tàmbali ba waxaat na ko ci jeexal bi nee na nasaraani moom ñoom ak Sëñ Tuubaa moom tàqali ko nañ yàlla wëlbati leen dàq na leen ñu dem waaye ci lan la leen dàq bilaa ilaha illallahu ndax kalaama laa ilaha illallah lu yéeme la ndax Sëñ Tuubaa day wax ci masaalik ne ama dawaa musikrin daal saxal tudd yàlla fa huwa moom akbaru moo gën a màgg min kulli ma tukkee ci képp ka nga xam ne kaana nekk na muridu taalibe murid yu siri di ko bari nee na murid bi lu mu nekk ak lu mu mën di doon amul lu ko gën a màgg muy tudd suñu borom subhanahu wa taala te laa ilaha illallahu suñu borom da cee defal Sëriñ Tuubaa lu rëy mooy ilaa tawaali fii yaqudullah asraara laa ilaha illallahu yàlla daf ko womatal secret bi laa ilaha illallah dugal ko ci taalifam nee na yàlla nag dàq na nasaraan yi ci baatub laa ilaha illallahu ci la leen dàq bi laa ilaha illallah ci la leen dàq mbokk yi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te nangul ñu mbooleem lu ñu waxtaane di siyaare mbokki taaliba yëpp tey dogal ngànt boroom xam-xam yi tey wax na niñ leen ko daan waxe rek seen mbokkum daara Sidil Muxtaar góorgóorlu bëgg lu baax xam-xam bi matewu ko waaye jàpp ne mën naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaare ko fii rek tax mu fas yéene góorgóorlu yaatal xam-xam di ñaan ngeen gën a bàyyi xel jataay yi te gën koo topp incha allah rabbi xam ne incha allah rabbi ñi ngi fas yéene góorgóorlu ci lu ñu man ci laabirante ci xam-xam ñi ngi góorgóorlu lu ñu man ci laabirante ci diine kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax seen mbokkum daara Sidil Muxtaar wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf